الخير حيا لا يزال إن في الدنيا سلاما وظلال أخبر الأيام أنها في وصال قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال كن كما غيث على الأفياء ماطر صوته يروي قلوبا وخواطر نفعه عم البوادي والحواطر قم بنا وانظر لآيات الجمال قم بنا وانظر لآيات الجمال. Hi guys, and welcome back to my channel. My name is Gumba Diaw from Apprendre des langues en Wolof. In today's lesson we are going to see some animals in English. First of all, welcome all the comers, the newcomers, and tell them that make yourself at home. Yeah, make yourself at home. We are here one family. Yeah. Salut les gars, j'espère que yéen a ngi ci jàmm baax a baax dalee na jàmm baax a baax seen njàngum anglais ak seen mbokk Gumba Diaw de from Apprendre des langues en Wolof. Dalee na jàmm tey nag suñu leçon incha allah dañu ci bëgg jëgër li nga xam mooy animals in English maanaam les animaux en anglais maanaam ay bàyyima yeneen nan la ñuy wax ak fas nañ la wax ak muus yu demee noonu daal donc lañ bëgg a ñëw yéen tey incha allah di wax rek sama gars yi doog a ñëw di leen dalal leen kër gi seen kër la dalee na jàmm. Di wax rek yeneen gars yi sama gars yi nga xam si ni ñu ngi seetaan te abonné gun sama gars yi ngeen abonné dafa mel ni ñi seetaan te abonné gun ñoo ëpp fuuf ñu abonné di seetaan waaw donc nag loolu di wax gars yi rek ñu ñëw ñu abonné c'est très important loolu dinañu motiver pour ñu mën a defar ay vidéo yu bëri daal. Ok guys, without further ado let's jump right in. Ok bi ñu njëkk am mooy cat moom mooy comme ni nga xam moom mooy muus chat wala xet. cat ok bi topp mooy kitten nag mooy muus bu ndaw muus bu ndaw bu dee moom mooy kitten France naan ko chaton ok arab naan ko royra wala xintatun saxira ok kitten ok next one mooy dog moom mooy yéen ñëpp xam ngeen ko mooy xaj dog ok next one mooy puppy moom mooy xaj bu ndaw chiot puppy ok next one mooy cow moom mooy nag bu jigéen vache gannaaw mooy moo ñu naan la vache qui rit gannaaw yaa ngi fàtte mooy nag bu jigéen cow baqara ok the next one we have is bull moom mooy nag bu góor maanaam yëkk ci wolof ok tuuro wala saw yëkk ok bull am na boisson bu ñu tuddee Red Bull ok yaakaar naa xam nga Red Bull mooy maanaam nag bu maanaam yëkk wu xonq Red Bull ok bull ok next mooy calf mooy nag bu ndaw mooy maanaam sël la ci wolof calf L bi dinañ ko liiraale on dit pas calf ok L bi dinañ ko liiraale fii ok it's silent calf ok next one we have is sheep moom mooy ay jur ok ay xar ak yooyu mu ba sheep la ñu wax sheep ok même pluriel bi tamit sheep lay doon maanaam dafa bokk ci yi nga xam ci exception yi la bokk maanaam boo doon wax nag xar yu bëri ok boobaa doo wax sheeps du jël s quoi donc sheep rek nga moo xam ba xam benn la wala ñaari xar wala ñetti xar donc singulier wala pluriel bi yépp sheep ngay wax ok loolu dinañ ci ñëw insha allah bu ñuy naka la ñuy defee pluriel ci anglais ok donc sheep ok next one we have mooy ram moom mooy xar mu góor maanaam ñu koy waxati kuy waaw kuy ok bélier wala capche ram ok ram next one we have mooy ewe ok ewe nag moom mooy nag bu ay déggal sax xar mu jigéen maanaam ñu koy waxati tënk la yaakaar naa waaw ok xar bu jigéen ok béréb bi naax la ewe donc prononciation bi ok
ew, ew. Okay, the next one we have lamb. Lamb nag moom mooy mbote. Ok, xar bu ndaw wala béy bu ndaw mbote. Lamb. Donc fii nii bee bi kenn du ko liiraale on dit pas lamb. Ok, lamb dafa mel ne bee bi nekku fi. Ok, it's silent. Lamb. Ok, next one mooy horse. Horse moom mooy façon. Horse. Ok, donc R bi ni ñu ko liiraale. Horse. Ok, bu dee fasu góor yaa naan ko stallion. Ok, étalon ci français. Ok, arabe naan ko faxl. Ok, stallion moom mooy fasu góor nga wax saati xam naa fàtte naa ko de sama gars yi ngeen ñi nga xamaa ñu bind ma ko ci commentaire yi incha allah. Ok, stallion moom mooy fasu góor. Ok, next one mooy mare. Ok, mare moom mooy fasu jigéen maanaam wajana boobu ma xam naa ko. Ok, mare. Ok, mare. Ok, next one we have mooy foal moom mooy fasu ndaw maanaam wajan. Ok, foal. Ok, the next one we have is pig moom mooy mbaam xuux. Ok, pig. Ok, bu dee mbaam xuux bu jigéen ña ko sow. Ok, sow mooy mbaam xuux bu jigéen. Ok, bi topp mooy piglet mooy mbaam xuux bu ndaw. Ok, bu ndaw bi comme nga ne mbote ci kii xara yooyu boobaa mbaam xuux bu ndaw ñu nga piglet. Ok, piglet. Ok, next one we have mooy chicken moom mooy yàpp ginaar. Ok, chicken léegi nag bu fekkente ne dangaa bëgg wax ginaar gu jigéen boobaa xen nga wax xen bu mel ni chicken boobaa moom mooy yàpp bi daal. Ok, yàpp ginaar bi naa sama ngeen yi sekkeen yi bëgg nañ ko lool. Ok, xen. Ok, mooy poule dajaaja. Ok, bi topp mooy bu dee maanaam ginaar gu góor maanaam séq ci wolof. Ok, rooster. Ok, rooster mooy séq maanaam coq wala dig. Ok, next mooy goat moom mooy bëy. Ok, chèvre vache. Goat. Ok, goat. Ok, bi topp mooy monkey moom mooy golo. Monkey. Ok, donc ba dañuy wax monkey comme donte orange bi mais ñu ngi ko lire monkey. Ok, mooy golo. bi topp mooy mouse bu dee maanaam jinax bu ndaw waaye nga mouse. Ok, mouse. bi topp mooy rat bu dee janax bu rëy. Ok, boobaa ñu ngi wax rat. Ok, rat. bi topp mooy rabbit moom mooy lapin ma ardo maanaam lëg. Ok, rabbit. Ok, rabbit. bi topp mooy elephant. Ok, elephant moom mooy éléphant fil maanaam ñëy. elephant. bi topp mooy lion. Ok, lion moom mooy lion gaynde. lion bi topp mooy tiger moom mooy tigre wala namir segg. tiger bi topp mooy owl bi na xaw naa jafe prononcer mais nag kiiwul tax ko jafe lool. owl mooy ibu maanaam owl moom mooy looy. Ok, owl. Ok, buuma wala ibu. bi topp mooy parrot moom mooy maanaam kii ñu tudd sax seko perroquet wala babaxa. parrot. Ok, parrot. bi topp mooy peacock.
ok peacock peacock mooy taawus ni ko wax ci wolof sax man fàtte naa ko peacock ok snake bi topp mooy snake snake moom mooy jaana snake snake ok snake mooy jaan turkey turkey moom mooy copina dind wala dik rumi ci arab ok turkey turkey ok turkey mooy copine bi ci topp mooy wolf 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 moom mooy li nga xam moom mooy bukki zibu wolf wolf ok àll bi dinañ ko liiraale wolf wolf ok bi topp mooy zebra zebra mooy zèbre maanaam mbaamu àll yaakaar naa zebra ximaaru baxshi zebra zebra bi topp mooy bird bird moom mooy picc bird bird bi topp mooy lizard lizard ok lézard maanaam sindax lizard lizard bi topp mooy goose goose moom mooy uwa kanaara xawma dal ok goose goose bi topp mooy duck duck ok duck bi moom mooy kanaar moom mooy kanaar duck duck ok duck bi topp mooy donkey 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 moom mooy mbaam donkey next one mooy bee bee ok bee moom mooy li nga xam moom mooy maanaam nga wax saati yamb waaw yamb bee abeille wala nax la bee bee bi topp mooy mosquito ok mosquito mooy maanaam yi nga xam mooy yoo ok moustique baaxut mosquito mosquito next one we have is butterfly ok butterfly wala batfly butterfly mooy lëppalëpp ok papillon français butterfly next one we have is fly fly moom mooy weña mouche fly fly ok bi tam mooy ant ok ant mooy xorondom déggal sax waaw xorondom waaw ok bi tam mooy cockroach ok cockroach cockroach moom mooy kafaar kafaar moom mooy nga xam ne moom mooy mbóot ok cockroach cockroach next one we have is spider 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 moom mooy jargoñ ankabut araignée spider spider bi topp mooy pigeon pigeon mooy pitax pitax waaw wala xëti yooyu demee noonu waaw pigeon ok pigeon bi topp mooy frog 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 nag daganaa moom mooy li nga xam moom mooy beneen mi tudd genre till la wundu ok wundu ok frog frog bi topp mooy ok hyena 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 moom mooy bukki hyena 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 ok bi topp mooy crocodile crocodile mooy crocodile maanaam signe la timsaax crocodile ok jësit waaw jësit moom mooy jësit ok crocodile moom mooy jësit crocodile crocodile mooy jësit ok bi topp mooy fish fish mooy jën fish fish bi topp mooy camel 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 moom mooy gëléem ok camel bi topp mooy eagle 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 moom mooy nasr maanaam eagle waaw tànn waaw eagle eagle ok guys xam naa ko loolu moo doon leçon bi tey di am yaakaar baax a baax ne am na solo ok donc bu fekkee amu leen lu ci leer mën nga ko bind ci commentaire yi question yi poser question ci commentaire incha allah dina leen tontu di wax sama gars yi rek ñu continuer di abonné ok sama gars yi doog a ñëw nañ ñu ngi leen di jërë bu baax a baax di leen dalal di wax sama gars yi abonné gul ñu abonné c'est très important ok xam naa fiche bi dinañ ko def ba tey genre PDF ku ko soxla mën nga ko télécharger incha allah si description bi dinañ ci wàcce lien bi
Okay, guys, thank you all for watching. God bless you. See you next time, inshallah. Till then, take care. Bye.